Wolof يا نفس حزما وعزما يصون لقلبي الكسير بحسن الظنون فعودي لربي يا نفس عودي فربي رحيم لطيف ودود فربي رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki Wolof Fall TV ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar bu baax di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal leen tawfiq defal ko mboolem jullit fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira di ñaan yàlla weer wi nga xam ne ci lañu ne muy weeru koor di weer wu màgg mu doon ci ñun weeru njéggal, weeru yërmande, weeru nangu ak weeru goreel ci safara. di ñaan yàlla mu jéggal ñu mboolem suñuy bàkkaar ak suñuy rëcc-rëcc, di ko ñaan mu teggal ñu lépp loo xam ni nattu la, lépp loo xam ni balaa la te mu wàccee ko ci àdduna bi. ginnaaw loolu ñuy am mbégte fas yéene ànd ak yéen incha allah ci diiru weeru koor gi fas yéene dimbalante waxtaan ci lenn ci lu aju ci sunu wàllu diine te mu soxal lu am solo muy xadis. ñu fas yéene waxtaanee benn téere bu ñuy wax al arbaun an nawawiya mu doon sàkkuteef boo xam ni suñu mbokk, suñu frère, suñu xarit Serigne Assane Fall moom moo ko sàkk woon ci ñun. kon incha allah téere boobu la ñuy fas yéene ànd ak mbokk yi ci weeru koor gi incha allah. donc muy téere boo xam ni al imam Muhyiddin Yahya ibnu Sharaf an Nawawi moom moo ko bind. xadis nag boo xoolee ci lislaam moom mooy al masdaru saani, moom mooy suñu ñaareelu delluwaay ginnaaw alquranul karim. ndax alquranul karim mooy téere bi nga xam ni moom mooy defar personnalité jullit bi, ci la jullit bi di jëlee xalaatam, ci lay jëlee xam-xamam, ci lay jëlee ngëm-ngëmam ak pas-pasam. waaye sunna nag moom mooy ñëw ngir melalal ko personnalité boobu wala xam-xam boobu wala pas-pas boobu naka la ko war a doxalee wala naka la ko war a jëfee. te sunna mi ngi jaar ci ahadis yi, kon mën nga ni daanaka sunna moom mooy xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci beneen wàll bi tamit li ñu war a xam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yitteem bi gën a mag wala yitteem bi gën a rëy moom moo nekkoon jottali ak leeral, muy at tabliir wal bayaan. ci loolu yàlla subhanahu wa taala waxoon na ko, yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka, yow yonentub yàlla bi jottalil li yàlla wàcce ci yow wala jottalil li ñu wàcce ci yow muy alquranul karim. mu waxaat ci beneen aaya ni wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, dañoo wàcce ci yow alquran ngir nga leeralal nit ñi li ñu wàcce ci ñoom. kon leeral yooyu noonu nga xam ni yàlla subhanahu wa taala daf koo digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jaar ci xadis yi. kon xadis dafa ñëw di leeral téere yàlla bi, di leeral diine yàlla bi, di leeral atte yi, di leeral teggin yi ak lépp lu ci aju. léegi nag bu ñu dellu siwee ci téere bi nga xam ni incha allah moom la ñu fas yéene waxtaanee dimbalante ci ak mbokk yi, muy al arbaun an nawawiya. comme niñ ko waxee woon, mu bokk ci téere yi nga xam ni ñoo gën a siiw ci wàllu xadis, bokk na ci téere xadis yi gën a siiw, bokk it ci téere yi nga xam ne ñoom ñoo ci ëpp njariñ. kon ñu tuddee ko al arbaun an nawawiya, muy dellu boo xam ni dafay dellu ci ki nga xam ni moom moo ko taalif te muy Yahya ibnu Sharaf an Nawawi, di boroom xam-xam bu mag. daanaka dundam lépp mu def ko ci xam-xam, liggéeyal xam-xam ak ci liggéeyal diine. mu nga gane àdduna fële ca dëkk bu ñuy wax Nawa, loolu moo tax ñu askanalee ko Nawa, mooy an Nawawi. daan nañ ko dàqantalee Abu Zakariya. kon moom mi ngi juddu ci atum juróom benn téeméer ak fanweer ak benn, muy 631 hijriya. loolu mooy tolloog 1231 ci miladiya.
ci noonu mu wéyal dundam di liggéeyal lislaam ak diine ba yàlla moom ko ci atum juróom benn téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom benn muy 676 hijriya loolu di tolloog 1277 miladiya kon fi mu juddoo boo koy natt tey daanaka mu nga fële ci Dimashq fële ca Syrie téereem bi nag di al arbaun an nawawiya dafa bokk ci xadis yi nga xam ne dajale na ko ci téere bi xadis yi ñu tuddee jawaamiu kalaami nabii sallallahu alayhi wa sallam jawaamiul kalim ay baat la yoo xam ni mën nga ne ay baat yu gàtt la waaye dafa ëmb ay maanaa yu yaatoo yaatu ay baat yu gàtt la yu ëmb ay maanaa yu ëmb ay sens yu yaatoo yaatu loolu it mën nañ ci dolli ni daanaka xadis yi nga xam ne moom la dajale ci téereem bu màgg bi xadis boo ci jël rek dafay nekk benn qaida ci wàllu islam dafay nekk benn règle ci l'islam wala mu nekk benn atte ci wàllu sharia wala ci wàllu fiqh wala lu aju en général ci suñu wàllu diine su ko defee nag ci présentation wu téere bi ci muqaddimatul kitaab xam naa dañ ci doyloo yenn tomb yoo xam ni jàpp nañ ni yooyu daanaka ñoom ñoo ci gën a am njariñ comme mën nañ ni groupe bi wala majmua bi bari na ci ñoo xam ne ay débutant lañ kon jarul ñuy xóotal ci muqaddimatul kitaab waaye ñi nga xam ne xaw nañoo sori ñoom mën nañoo liir muqaddima bi xëy na ngir am ci yeneen gindi léegi moom borom téere bi alimaamu nawawi rahimahullah comme ni nga xamee ni noonu lañu ko waxee ci muqaddimatul kitaab nekkul moom mooy borom xam-xam bi nga xam ni moom moo njëkk a taalif lu mel nii ci wàllu xadis maanaam njëkk a taalif ñeent fukki xadis ci téere ay borom xam-xam yoo xam ne jiitu nañ ko taalif nañ lu mel noonu ci muqaddimaam tudd na ci ku ci mel ni Abdullah ibnu al-Mubarak ku ci mel ni al-Hasan ibnu Sufyan an-Nasai ak al imam Abu Bakar al-Ajurri rahimahumullah boo xoolee ci biir muqaddima bi ci présentation téere bi ba léegi al imaamu Nawawi nee na dafa def istixaara tànnuloo yàlla subhanahu wa taala ci dajale ñeent fukki xadis dajale googu noonu rek kon mu roy ci borom xam-xam yooyu nga xam ne ñoom ñoo ko ci jiitu woon defoon yu mel noonu nga xam ni ñoom dañ daan def bu ñu taalifee ñeent fukki xadis dañ koy taalif ci benn bunt masalan da ngay gis ku taalif ñeent fukki xadis ci buntu koor wala nga gis ku taalif ñeent fukki xadis ci buntu julli wala ku taalif ñeent fukki xadis ci buntu acc ak yu mel noonu waaye moom bi mu ñëwee taalif ñeent fukki xadis bal sax moom téereem bi nag ñeent fukki xadis la ak ñaar loolu nag lu ñu miin la ci arab moom la ñuy tuddee xadful kasr ñeent fukki xadis la ak ñaar donte que nag al arbaun la ko tuddee muy ñeent fukk boo xoolee nag moom daanaka da cay dajeel ay xadis yoo xam ni dafay laal fu nekk dafay laal daanaka pàcc yépp ci wàllu diine kon loolu noonu bokk na ci ay sukkandikukaayam maanaam roy ci boroom xam-xam yi nga xam ne jiitu woon nañ ko ci loolu waaye tamit jëfee lenn ci wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lu ci mel ni li yuballigha ash-shahidu minkum al-ghaiba ki nga xam ni fekkee na jottali ki nga xam ni fekkeewul ak feneen fi yonante bi wax ni naddara allahu imra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha yal na yàlla yëkkati yal na yàlla defal ay xéewal nit koo xam ni dégg na sama wax dégg na sama kàddu mu mokkal ko sàmm ko dal di koy nettali dal di koy joxe comme ni mu ko déggee kon alimaamu Nawawi boo jëlee xadis yi nga xam ne indi na ko ci téereem bi comme niñ ko junjee sànq xadis boo ci jël rek benn règle la daanaka ci règle diine yi bokk na tamit ci loo xam ni mënees na ko tudd ci téere bi mooy daanaka wax na ko ci muqaddima bi mooy ni sàmmoonte ne ak xadis yi ba nga xam ni mbooleem xadis yi nga xam ni dajal na ko ci téereem bi xadis yëpp ay xadis yu dëgër la yi imma dafay nekk ay xadis yoo xam ni saxiix la
yi ci des dafay nekk al xadis yoo xam ni xadis xasan la. kon amu ci benn xadis boo xam ni daif la. xadis yi ci nekk yépp ay xadis yu dëgër la, ay xadis yu ñu mën a layee la ci wàllu diine. léegi xadis yooyu yi ci ëpp kon miñ ko soloo ci diggante saxiixu Buxaari ak saxiixu Muslim, ñoom ñoo ci ëpp. yi ci des mu ngi tasaaroo ci diggante yeneen borom xam-xamu xadis yi, ku ci mel ni at-Tirmidi wala Ibnu Maaja wala Daara Qutni wala al Bayhaqi wala al imaamu Nasaa'i rahimahumullah. leneen luñ mën a tudd ba tey ci muqaddimatul kitaab ci présentation wu téere bi mooy wax ju am solo ji nga xam ni wax na ko. nee na wa yanbaghi war na li kulli raghibin ci képp koo xam ni xër na fil axira ci am cër ca yowmal qiyaam, ci am wàll ca yowmal qiyaam, an yaarifa mu xam hadihi al ahadith mooy xadis yi nga xam ni moom laa dajale, lima shtamalat alayhi ndax la mu ëmb min al muhimmat ci ay njariñ, waxtawat alayhi ak la mu làmbool min at tanbih ci ay yeete, ci ay gindi, ala jamii taat ci mbooleem xeeti jaamu yàlla yi. wa dhalika zahirun te loolu lu leer la, wala loolu dana doon lu leer nañ liman tadabbarahu ci képp koo xam ni settantal nga xadis yi. kon incha allah xam naa dañuy doyloo kàddu yooyu ci muqaddimatul kitaab. moom al imaamu Nawawi rahimahullah nekkul nag téere bi rek la bind na yeneen téere ci wàllu xadis lu ci mel ni Riyaadu Saalihin, bind na sharh saxiix Muslim ak yeneen téere. kon dundam gi yëpp daf koo jeexal ci xam-xam, daf koo jeexal ci liggéeyal diine, ci liggéeyal lislaam ba keroog yàlla di ko moom ci bisuk 24 ci weeru rajab ci atum 676 hijriya di tolloog 1277. kon dañuy yamani foofu rek ci muqaddima bi. xam naa incha allah ñu daal di ñëw ci alxadisul awwal, mooy xadis bu njëkk bi ci téere bi, di dimbali ko borom bi subhanahu wa taala mu kàttanal ñu, mu dëgëral ñu ba lépp loo xam ni daanañu ko wax ci téere bi mu doon ab njariñ. bu doonee njariñ yàlla subhanahu wa taala boole ñu yiw yi, séddale ñu ko ñun ñëpp, fayee ñu ko aljanna. wallahu taala ala dhalika qadir. kon hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيا نفس حزما وعزما يصون لقلب الكسير بحسن الظنون، فعودي لربي أيا نفس عودي، فربي رحيم لطيف ودود، فربي رحيم. Abonnez-vous sur Wolof Fahd TV. وتوبي عن الطيش حتى يحين لقاء الإله الغفور الكريم، له الحمد والفضل رب رحيم، عفو غفور سميع مجيب، عفو غفور سميع مجيب. يا نفس حزما وعزما يصون